asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ku ci nekk ci turam ak santam di leen ñaanal kooru jàmm di leen ñaanal di ñëpp kooru jàmm may yàlla may ñu nangu suñu koor. Donc live tey bi c'est pour un peu wax ci répondre pas répondre sax mais fàttali nit ñi ci activité wu Ahmed Khalifa Niass boo xam ni vraiment ay génnam ay sottiyoom yi muy def ci média yi ci télé bi ba xaw ba ci télé yi surtout jamonoy koor defe naa il est temps que nit ñi wax ci pour ñu arrêter ko parce que quand même comme on le dit trop c'est trop et je pense que ci diine l'islam lay wax te ñun ñëpp nee nañ ay jullit lañu te diine l'islam dafa nekk diine boo xam ne nit ñu bari dañ de perte nañ seen bakkan pour mu taxaw nit ñi dañ ci souffrir ñu bari souffrir nañ ci donc ñooñu war ñu gën a gore daal xam nga bu ñu gisee nag ay fitna di jóge ci ñu mel ni Amath Sylla donc ñu mel ni Ahmed Khalifa Niass je pense que ñëpp war nañ ci wax bon souvent nag buy wax day wax ci affaire xam-xam affaire xadis affaire alxuraan bon différence sama moom ak il faut tamit ñu fàttali Habibou Diallo ñu fàttali benn mbir moom lan moo tax muy défulé wu ci kaw yeneen ustaas yeeg imam yeeg ñooñu ñi nga xam dañu yëngu ci diine biir Sénégal fan la leen di un peu damer le pion comme bu nekk mën naa exprimer wu noonu may sa waali n'est-ce pas parce que moom ñu bëri ay arabisants lañu arabe rek lañu jàng booy xool seen njàngum français Pape Demba seen njàngum français soriwul noonu donc moom peut-être daf leen gën a jàng il arrive à s'exprimer en français à exprimer ses idées ci dëkk boo xam ni a été colonisé par la France dëkk boo xam ni institut dëkk boo xam ni nee nañu 90% musulmans lañu mais biographie gën di mbindeef kenn ñemewu ko jàngale ci école yi te nee nañu 90% de jullit lañu xam nga kenn du ko jàngale parce que koo xam ni jàngal ko bénéfice la pour adduna bi yëpp pour doomu aadama yi xam nga lu baax dafa mel ni rek nga yëkkati lu baax di ko may doomu aadama kenn du ko rejeter moom loolu lay représenté bu ñu toogee nag ba ñeme wuñ ko jàngale ci école yi te ba tey on se pose la question lu tax ñeme mënul nekk quoi parce que au nom de la laïcité c'est au nom de xam nga gën di te pourtant ñun ñooy ñëwaat encore di ko daan waaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko praise ñi di wane suñu cofeel suñu mbëggal ci moom mais bu nekkee nag action bu amee même bu ñu koy saaga ci yenn dëkk yi ñun bon bu ñu saagaa suñu sëriñ si gars yi ne dañu taal dëkk réew mi mais moom bu ñu ko saagaa feneen gars yi xaw a kaas nii tuuti rek après bàyyi mu jàll donc loolu mooy réalité Sénégal xam nga jaaraama sàmm jàmmi réew mi seen liggéey rafet na macha allah ñoo ngi leen di suivre bu baax ci seen liggéey bi ngeen di taxawal donc Ahmed Khalifa Niass peut-être foofu la xaw a rawee neneen ñi moo tax muy défoulé wu di peut-être mais on se rend compte que man ci lii laa xamee ni au fond xam-xamam dafa des parce que dafa def ay kii yu flagrant et on n'a pas besoin d'être un professeur un oustaz wala kii pour xam ko quoi parce que tamit il faut ma leeral lii d'abord am na liggéey boo xam ni comme liggéeyu ay xadis yeeg diine yi ak yooyu liggéey la boo xam ni dafa am ñoo xam ni ñooy seen spécialité la quoi ñoom ñoo ko jàng ñoom ñoo ko xam ñoom ñoo ci même bu fekkee ne en 2022 yàlla ubbi na buntu yi pour internet bi ak ñun ñëpp ñu war a dem uti xam-xam ñu war a gëstu ji mu yomb ci ñun yombal loon ñu ko même bu fekkee loolu yëpp am na tamit am na ñoo xam ni vraiment mooy seen spécialité parce que comme ci waxee xadis lay wax di attaqué ñoom imam Bukhari am na ñoo xam ni science su xadis la ñu jàng xadis science la c'est une science ok salaam ak yibu ok du ay comme ni ngeen di jàngee université ay science physique ay jàng yeneen matière que ça soit biologie wala mathématique lu mu mënta nekk xadis tamit c'est une science bu ñuy jàng
te ay borom mi bopp def c'est pas facile, c'est compliqué quoi benn science bu compliqué la parce que daf bëri ay détails yoo xam ni mënul échapper juste parce que dañu war a tenir compte ci amin dañu war a aar ay kàddu rasulillah aar suñu diine bi aar ci téere bi nga xam ni support la ci alxuraan il faut loolu leer téere boo xam ni day supporter alxuraan par exemple ni ñuy jullee ñun ni ñuy jullee nekkul ci alxuraan ni ñuy jullee ni juróomi waxtu yeeg ay allahu akbar sami allahu liman hamida ni lépp lu ñuy def ci alxuraan bi ci julli bi yëpp mais nekkul ci alxuraan yàlla dafa na ngeen julli mais ci hadis moo ñu koy expliquer ni ñuy jàppee yàlla waxul lépp dafa ne kanam beeg wax expliquer wu lépp en détail mais c'est juste que hadis bi moo koy complété maintenant yàlla nag est-ce que dinañu ne topp leen rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare mu ne topp leen ko lépp lu mu wax parce que moom dara du comme ni mu ko wax dara du gémmiñam génn ci gémmiñam fekk ay caaxaan la wala ay wax yu dul dëgg la ba pare yàlla ba ñu jox ay mécanisme jox ñu ay kii yu ñu ko toppee quand même ay outils yu ñu ko toppee parce que moom il va pas être nit la mooy gën di mbindeef mais nit la il va jamais être il n'était pas destiné à être éternel benn instant dafay génn àdduna donc pour balaa ñuy dugg ci kii bi sax dañu bon un peu expliquer par exemple laaj quoi d'abord lan moo tax Ahmed Khalifa Niass am fitu def li muy def d'abord donc question boobu ñiy yëngu ci diine ñoom lañ koy njëkk a poser quoi pourquoi Ahmed Khalifa Niass te dañoo remarqué ñi nga xam ne dañuy jalgati tout le temps di jalgati souvent seeni maam am na fi liggéey bi ñu fi defoon bu doy waar macha allah xam nga seeni maam yi ñoom ñëpp ci ay famille soit famille Sëñ Touba la ñuy jógee ñenn ñi xam nga wala ñu jógee amin wala ñu kii comme ñoom sëñ Modou Kara bien sûr laay wax man damay tudd tur yi xam nga wala ñu nekk ay doomu almaxtum ak almaxtum li mu fi représenté yëpp ak lu baax li mu fi def yëpp ci xam-xam nga gis Moustapha Sy bu ñëwee moom beneen réalité la xam nga wala nga gis sëñ ñeneen ñi par exemple ay Ahmed Khalifa Niass jóge ci ñoom Baye Niass xam nga souvent ñoom day am ñu kii mais il faut mu am ci on dirait kenn koo xam ne daal dafay ñëw di indi yu ñi ñu mënul comprendre daal xam nga yoo xam ne dafay contredire sax seen maam par exemple xam nga donc lan moo leen may fit bi loolu la ñu war a njëkk a analyser lan moo leen may audace amin lu tax ñu audacieux à ce point xam nga léegi ñu analyser donc lu tax ñu yàpp leen yéen ustaas yi ak yéen ñuy jëngu ci diine bi lu tax faalewuñ leen quoi man je me dis que réponse bi ma ci am c'est simple la mooy seen ñàkk déggoo seen ñàkk ànd ci autour de l'essentiel yéen ñëpp da ngeen naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñëpp a ko bokk ñëpp a bokk ni ñuy jullee ñëpp a bokk ni ñuy wooree tey jii jàkka boo dem ñëpp a fay nekk du dëgg mais bu demee ba ci yenn yi ay pas-pas yeeg yooyu nous sommes divisés da ngay gis tey ñëpp a xam par exemple foo dugg ci këru diine yi am na si ay ñoo xam ne jàng nañ ci université yu mag yi xam nga mais tey day mel ni tey man bu ma nekkee Tidiane wala ma nekk waruma déglu docteur Ahmed Lo par exemple mais ñeen ñoo ngi koy déglu quoi man nag nekkuma fi pour comme li may wax gars yi rek naan man forma fenn loolu il faut mu leer parce que tamit man li ma gëm mooy instant bi division yi dafa may iblis doole mooy ñi nga xam dañu nëbbatu ci leer mooy franc-maçon yeeg ñoo ngi suñu biir gis ngeen maam Abdou Aziz Dabakh bi mu defee sorti contre ñoom ok da ngay ñëw benn par exemple imam Rafaay par exemple murit la du ma ko déglu wala nga dem kay Tidiane la non bu la ngay faale loolu mais xoolal docteur Ahmed Lo mais dama gis dafa am xam-xam et puis dafa yaru quoi xam nga du question man dama bokk ci ay groupe ay ahlu sunna fii affaire de groupe man damay gars yi dañ ma koy tooñee sax ñoom Cheikh Jibril dama naan man bokkuma ci yéen man ahlu sunna bu imam bu Ibn Abbas laa bokk parce que moom moo créé il paraît moom moo créé terme bi quoi amin expression ahlu sunna wal jamaa ci moom la jógee bon d'après recherche ñu kii mën na am keneen am beneen kii mais man tout le temps loolu laay wax gars yi parce que division yi aussi par rapport yenn yi mais mooy gën a may yenn gars yi doole quoi xam nga fu ci nekk nag dina am ñu doy waar foo ci dem même rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee amoon na ay munafiqun yoo xam ne ci biir groupe bi la ñu bokk ci biir sahaaba yi lañu dugg doo ci xam benn instant kan la parce que y avait une liste secrète bu ñu jox Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu liste secrète la ñu wax même Omar xamul sax ndax turam ci ou pas donc foo mën a dem ci groupe yi dina am ay munafiqun dina am ay brebis galeuses mais ñi nga xam ni ñoom au moins foo ci dem di nga gis ñoo xam ne ils sont équilibrés
donc ñi équilibré ñi pourquoi duñu booloo mais ñu jéem a ànd parce que le mal moo ngi profité ci division yi ak ku nekk di toppatoo pas-pasam bañ a toppatoo keneen ki donc ça c'est un problème instant bi léegi nag man li ma leen di conseiller mooy par rapport ak Ahmed Khalifa Niass te am na sama benn xarit bon peut-être du ma tudd turam moom tamit il a eu la même idée dama ko wax rek mu ne exactement idée boobu la am yéen ustaas yi ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci diine ngeen gis ni chaque année ay ñoo xam ne xamuñu tous ci diine ay cheikh Pape Cheikh Diallo ñoo xam ne bu ñu paree bu kor gi jeexee ñu delluwaat ci Dakar ne dort pas wala genre activité yooyu wala ñu indi benn ustaas buy indi ay comédie comme ni ko Iran doon defee mooy ustaas boobu ñu tëdd am sama xarit bu koy kaañ wala om naan ustaas noonu la ko gars yi tuddee xaw parce que naan mooy dul sa noon yi tout le temps affaire noonu tu vois dina wax affaire yu baax et tout mais parfois pourquoi muy nangu ñu koy dugal ci comédie Pape Cheikh Diallo n'est pas du spécialiste te comme ni ma leen ko waxee ci diine yàlla joxuñu ci alxuraan bi mais dafa am ay indication ci alxuraan bi yu ñu war won ni répartition des tâches dafa war a am waaw sama maître kii moom Diouf Mamor moom comme affaire hadis la ñuy wax entre parenthèses kii mooy sama maître benn jour dama wax ak moom yaa après 10 ans début Facebook mu ne ma am na keneen ku ma mais Matar gisagoo Mor Kébé xam nga mu wax ma waxi Mor Kébé xaw ma woon Mor Kébé et puis j'ai remarqué que macha allah Mor Kébé moom macha allah am na ñooñu biir Sénégal quoi comme ñoom Mor Kébé question am na si Tijaan yi am na ci Murid yi am na ci Laayeen yi ok donc pour revenir yàlla c'est pas par hasard mu tuddee saar ay annam la mooy man nam la mooy les fourmis an nahl les abeilles ay insectes quoi ay alkabut xam nga ay insectes mais ñooñu lan mooy seen particularité lan la yàlla bëgg a woon mooy li ñuy woowee répartition des tâches ku nekk job bu nekk dafa war a am ku ko war a def comme ni ma leen ko waxee woon ren bi nen rek lay def ay nen comme chez les fourmis les abeilles nen bi ren bi nen rek lay def ouvrier yi seen job la ñu def ku nekk mais Sénégal ngay gis gars yi benn ñu toog encore Cheikh Pape Cheikh Diallo dekk kii mais suñu genre yi sax ñun benn instant ancien rappeurs yi ñëw toog fii di expliquer benn instant parce que y a un vide oustaz yi il faut que ngeen ànd ba pare ku nekk reconnaître kii moom ëpp xam parce que at the end of the day tiyaaba kese nga ciy ut lépp loo mën a def ci diine bi mais yàlla fayal te yàlla moom nelawul soxla woon nit ñi di ko xam donc oustaz bi nekk ci kanam wala kële nekk fee ban njëriñ la amal soxla woo loolu donc nañu jiital ñi ñu war a jiital ok léegi benn affaire dama bëgg man li may conseiller mooy à partir de maintenant da ngeen di wax ni tant que kii moo ngi ci kii kalsa nuyu naa lu baax tant que Ahmed Khalifa Niass moo ngi ci télé yi mais yéen oustaz yi ngeen boycotté télé yi bu leen demati ci télé yi c'est tout ne leen télé yëpp doo leen bokkati ak Ahmed Khalifa Niass plateau ci télé boo leen télé bu mu dem doo leen fa demati ku ko invité ti pare ngeen ci télé boobu bu nekkee yéen waa ànd sàmm jikko yi dégg parce que yéen ay organisation bi nga xam ne moo gën a ko regrouper ay imam regrouper ay ñoo xam ne ñu yëngu ci diine surtout yéen ànd sàmm jikko yi yéen a war a kii loolu quoi pour man loolu mooy combat yi ngeen war ji xam ne avant ça affaire góor jigéen ñi parce que yooyu yëpp c'est après quoi ok parce que yooyu ça regarde l'Occident c'est des gens qui se cachent dans la lumière xamuñu kan ak kan la xam nga mais lii dafa fang yéen a war a gérer loolu ngeen ni télé TFM boo leen recevoir Ahmed Khalifa Niass dootu fi ñu fa demati Walf Fadjri ku fi recevoir parce que diine bi lay yàq ok dafay yàq diine bi quoi léegi nag dañu ñëw pour dugg ci carrément problème bi fan la nekk quoi xam nga il faut ñu dellu un peu parce que dafa wax ay wax yu doy waar xool leen wax yi xaar ma tegal leen wax yi mo pour ñi nga xam ni peut-être dégluwuñ ko ñu dégluwaat ko quoi ñu dégluwaat waxam yu rëy yi mu wax ok attendez ci li nga xam ne man commencé naa di ko wax depuis juróom-ñaari at ci média yëpp mën ngeen ko génnewaat fi ma ko doon waxee te jamono yi ban Salman fekk ma ci moom nag di buur Màkka di borom doole di àtte di dindi àtte di wekk àtte te man dama waxoon ne mbooleem hadiis yu bari yëpp ay fen la génn nañ fi juróom benn téeméeri junne hadiis ci ki nga xam ne moo doon Albani muy benn horloger ba dëkkoon Albani jàngul sax waaye propagande doon ba yóbbu ko moom it mu doon ci amee dara ok te fii ñi nga xam ne tey ñooy wahaabi yi te mooy ñi contre Cheikh Tidiane contre Sëñ Touba
contre Alaaji Ablaye Niass ak doom contre Alaaji Malick contre ñeneen ci réew mi te dara taxul ñu contre leen lu muy xaalis buñ leen di jox li gars yi wax pétrole dollar. ok léegi dañ koy dagg fii dinaa leen tegal yeneen yi donc moom boo leen dégloo discours ama lan lay njëkk a wax discours bi yëpp autour de xaalis la quoi kii tuutil liggéeyu Cheikh Albani horloger la simple horloger quoi ok koo xam ni yaa ngi wax ak ñoom benn base benn instant dañ lay siri fi mu nekkoon ah ñu créer ko fa ndax lan dëgguwam ndax dëggu ba ñu nar ko persécuté mu daw ba ñoom benn base ñoom Ousseymine woo ko Makka pour mu ñëw ci université bi pour mu jàngale fa xam nga kooku am na connexion ak famille royale bu doon alal rek moo ko tax a jóg wax dëgg yàlla kon du delluwaat ci ay nekk ay horloger dañu waxante dëgg common sense ba pare ngay tuuti liggéey horloger la uti li mu am kii dafa soxla lu mu wanewul amul fenn fu Cheikh Albani wane rahimullah wane fu mu ne dafay ut alal wala te tamit ñun tamit il faut ñu seeti ñooñu lan mooy seen histoire nañu dem xooli kuy Cheikh Albani nañu bàyyi histoire de kii murit la non duma xool kan mooy encore baylaat par exemple non soxlawu ma xam kan mooy say soin bu soxlawu ma xam kan mooy sañ képp koo xam ni ñoo ngi wax ay waxam mais xoola mooy kan bu leen waxee tamit ci islam nam Cheikh Albani ah mais ñëpp dégg ko ci waxe xadis ci kii te sax tubaab la sax far tubaab la moom comme ñoom imam Bukhari fële la jógee côté Union soviétique ok donc ñoom mais nga xam moom mooy kan comme ça du question da nga koy topp wala dara de mais informe-toi comme ça suba bu débat amee sax wala dara wala di nga ko mën a wax say doom wala di nga mën a nettali bu xamoo luy am au moins tu seras informé parce que léegi lay amatul nous avons l'internet ñëpp a mën a avoir accès à l'information beneen bi mooy moo ngi ne wahhabite yi di jéem a jaxase parce que affaire jaxase la ko yow ñii seen maam yow mais ñi ngay wax ay wahhabite la ñoo mais Ben Salman ngay bàqoo que yéen ñaar yéen a bokk ci li ngeen wax ci xadis ne xadis yëpp ay fen la te ak xol ak arrogance bi mu ko waxee ak arrogance bi wallahi ku xam wallahi laa ku xam ñoom imam Bukhari fi ñu jaar ah toog ci désert bi di dawal ay 1 mois ci désert bi jóge temps yi pour nga aji màkk nga mu war a jóge Bukhara ah moom ak yaayam ak frère am dem ba màkk pour aji mu ne yaay bàyyi ma fi comme ça ma jàng diine ah continuer ci kii xadis yi kooku est-ce que kooku mérité na tey nga taxaw naan li mu wax yëpp ay fen la te démontré woo ci dara nañu waxam ne démontré wu ci dara ok maintenant ñoom Sëñ Touba ñoom Maam Maodo ñoom Baye Niass ñëpp ñu fi jaar ci ay kilifa diine dañoo topp Bukhari gëmoon nañu Bukhari mësoo dégg au contraire dañ daan dem ba ay Mauritanie pour jàngi imam Bukhari dama ni dañ daan dem ba Mauritanie pour jàngi Bukhari ak lépp luy xam-xamu diine ñoom ñëpp lañu naan la bàyyi nañ fi ay téere en arabe ñoom ñëpp téere en arabe donc jàng nañu arabe jàng nañu Bukhari jàng nañu islam te xam nañ ñan ñoo nekkoon Mauritanie tamit biñ daan dem donc moom xam nga kan la manqué respect ah mag ñi la manqué respect manqué wul respect ñoom Bukhari de non Aminata Bellamy tuñu nañ la xoolal mag ñi muy wax noonu naan day saaga wahhabite yi de mais non créel wahhabite yi de parce que ñu waa wahhabite yooyu non mais mag ñi la manqué respect parce que xadis yëpp nee na ay fen lañu parce que nee na leen yéen lépp li ngeen gëmoon Sëñ Touba li nga gëmoon ay fen la ah ba bind ci ay téere ah Maam Maodo li nga gëmoon ay fen la ba nga bind ci ay téere loolu la wax léegi yéen ñëpp ngeen toog di ko seetaan ana kilifa diine yi il faut l'arrêter xam nga léegi nag ñu dallu ci beneen vidéo am dañu démonter li mu wax yëpp pour vous montrer. dama leen di wax nag ñaari yëpp rek doy na Bukhari bi mu commencé bind ay hadis ci wax yu mu wax ne yonent bi moo ko def boobu ñu ngi 3e siècle gannaaw yonent bi dugg nañ ci ñetti téeméeri at lu jege ñetti téeméeri at gannaaw bu fi yonent bi jóge muy benn waaw yow depuis ñetti téeméeri at lu ko jege maanaam ci siècle bi lu jege ñetti téeméeri at yow gisoo yonent bi gisoo ku ko gis kooka gisoo benn téere boo xam ne mën nga cee basé nga xëy rek sëgg di bind
wax ci yonent bi benn man yéen laay wax borom bi xel ngeen te yàlla borom bi xel lay waxal. ok nee na Bukhari bi muy kii ñetti téeméeri at la ñun Sénégal ay malikit lañu imam Malik côté fiqh laa de fiqh ah imam Malik la ñuy topp right mais imam Malik ah mais est-ce que gis na yonent bi dama ni est-ce que moom gis na mu waxtaa bi imam Malik bind ah mi nga xam ne moo kii xadis yi mooy première fois ñu au moins genre compilation booy il n'était pas le premier à le faire mais boo xam ne au moins def na liggéey bu am solo ci organiser xadis yi ah mais est-ce que moom imam Malik sahaaba la woon lan mooy déjà définition sahaaba est-ce que moom déjà condition bi ci gën a gi mooy teg bët rasulullah sallallahu est-ce que teg na ko bët non mais pourtant dañoo accepté imam Malik Sénégal ñun ay malikit lañu biir Sénégal ay malikit lañu loolu dafa leer donc instant bi suñu croyance yëpp li ñu mës a gëm ci biir Sénégal la nekk di rejeté ok lépp lu ñu mës a gëm ah. dama leen di wax nag. déggu leen ñaari yëf rek doy na. Bukhari bi mu commencé bind ay hadis ci wax yu mu wax ne yonent bi moo ko def boobu ñu ngi 3e siècle gannaaw yonent bi dugg nañ ci ñetti téeméeri at. léegi ñoom maam Maodo Malick bind nañ ci yonent bi ñoom ñu bëri fii Sénégal ah nitu yàlla yi Sénégal bind nañ ci yonent bi fan la ñuy nan la ñuy def ba am information ci yonent bi ñoom ak Bukhari ñoom seen période ñoom mi nga xam ci 1900 yi lañu ah ak 1800 yi 1900 yi ñoom ak imam Bukhari kan moo gën a jege yonent bi est-ce que c'est parce que nit ki yow mel ni yàlla moom dafa taxaw quoi fu ko neex day taxaw nii moom yàlla dafa amin du fu ko neex lay wàccee xam-xam mais yàlla mooy gàddal boppam moo garantiral boppam diine bi il faut pour mu leer il faut defe naa ma delluwaat tuuti ci histoire bi quoi ngeen boo leen mënee may rek une seconde ñu delluwaat ci origine yeeg yooyu xam nga ñu alxuraan ñu commencé alxuraan bi quoi ñu commencé par le Coran xam nga laylatul qadr moo ngi ñëw guddi laylatul qadr nee nañu inna anzalnaahu fii laylatul qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr xam ngeen kii bi quoi nee nañ guddi laylatul qadr lañ wàccee alxuraan bi ok guddi laylatul qadr lañ wàccee alxuraan mais dañ ko wàcce fan la wàcce wuñ ko ci ñun wàcce wuñ ko yonent bi maanaam moo la jóge alwal mahfuz wàcce ci asamaan bi gën a jege ba ci asamaan bi gën a jege maanaam asamaan bi gën ñu jege ñun mooy bu ci yàlla mooy dernier asamaan bi gën a suufe mais ci ñun mooy premier asamaan bi guddi laylatul qadr lañ ko wàcce maintenant suivant un programme bien déterminé xam nga benn kii day am ñu jël wàcce ay aaya ci dënnu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wahyi bi par exemple benn Abu Lahab def benn kii ñu wàccee tabat yadaa Abu Lahab tab wala événement bu am wala ñu calomnier ci Aïcha yàlla wàcce ay ok mu soog a wax Jibril jëlee ko fële nga wàcce ko ok alxuraan boobu mais après rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna mais est-ce que daf ko bàyyi sous forme de livre quoi est-ce que livre la fi bàyyi mais bàyyiwu fi livre moom waxi bi ñëw na mémoriser nañ ko li ci des yàlla mooy kon ne programme am comme xadis yi ñoom Musaylama Kazzab mooy ki nga yàlla rasulullah sallallahu dafa génn àdduna rek mu ne automatiquement moom kii la moom tamit yonent la commencé génne ay kenn xamul ok Aboubacar radiyallahu anhu joxe ordre pour ñu dem éliminer Musaylama ñoom Khalid ibn Walid ok mais problème bi am foofu mooy bi ñu sahaaba yi demee mais ñu bëri ñoo fa dee ñan ñoo dee mooy ñi nga xam ne ay alimul quran yi ñoo dee ok mooy ñi mémoriser woon alquran bi ñu bëri ci guerre boobu la ñu deewee léegi nag Omar Ben Khattab mu ne Aboubacar nañu gaaw compiler alquran bi ñu ko gaaw compiler ko parce que alim yi ñu bëri dem nañu te ñoom alquran bi seen biir dënn yi la nekkoon ñu njëkk ko def nag li suufam de livre ok c'était la première fois ñu dem deuxième phase bi mooy sahaaba yi après ñu commencé di dem di ko conquérir ba benn instant ñu ne côté Syrie côté Cham la woon defe naa mais par exemple pour ngeen comprendre xam nga ñun Haalpulaar yi
ñun fulaan yi ñuy wax Haalpulaar yi bu ñuy làkk pël Fuuta par exemple pour ngeen comprendre quoi bu ñuy làkk pulaar ñun ak pël Fuuta yi ak pël yi mooy pël comme pël kii par exemple bon ñi ngay wax pël quoi mooy ñiy sàmm ak yooyu ñun ñëpp pulaar la ñuy wax quelque part mais dafa am différence d'un point de vue par rapport ak accent yi quoi ok par exemple pël Fuuta bi ni muy waxee ak ki jóge Fuuta ak ki jóge Daara Jolof ñoom ñëpp ay pulaar lañu ay fulaani lañu mais dafa am différence maintenant bi saxaaba yi demee ba mooy taabi yi ni commencé mooy ñi nga xam ne peut-être sax duñu ay saxaaba génération jeunes yi quoi jeunes yi ñëw bon ay jullit lañu ay kii lañu ay ci taabi yi dañuy xeexal islam pour spread islam pour répandre islam ñu ñëw ñuy julli par exemple wala bu ñuy réciter alxuraan mais ñu am ay problème kii ne pëlu kii bi jël accent am pëlu Daara Jolof bi indi accent am pour ngeen comprendre non pëlu kii bi ne ko non ñun accent Fuuta bi la ñuy indi keneen ki non ñun accent guinéen bi la ñuy indi problème de dialecte am benn saxaaba mooy ki nga xam ne moom moo denc secret rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy Xudayf bi ma leen wax ibnul Yamaani moom lañ doon denc secret yi moo doon gardien secret yi comme liste naafiq yi Xudayf radiallahu anhu daw dem wax Ousmane bin Affan radiallahu anhu ne ko nañu gaaw ñu compiler alxuraan bi mais il faut ñu jël benn dialecte parce que affaire bi moo ngi indi problème boobu nag la Ousmane bin Affan après ngeen def recherche yi moo loolu Ousmane bin Affan ne radiallahu anhu mu ne nañu jël dialecte Quraysh mu woo ñoom Zayd bin Thabit ñoom ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo daan kii ñu jël ñu bind ñu compiler ko mooy bi ñu yor nii tey mooy alxuraan bi ñu yor tey ok mais dialecte waa Quraysh la ñu utiliser kan moo nekk ci ginnaaw loolu du yàlla mooy ba tey mooy gérer alxuraanam am fu mu koy jaaral pour nit ñi di comprendre même chose nag léegi day continuer ak xadis yi c'est la même chose tey ji alxuraan boobu xool leen miracle bi ci nekk mooy xool fi ko yàlla jaarale ci ak kii yi pour ñuy comprendre muy simple benn instant mais tey alxuraan boobu demal ci village bu gën a ndaw tey ji wax nañ tey am na ay xale yu nekk Touba tey ñoom ñoo gagné ay concours alxuraan xale yooyu dem gagné concours ñoom ak yan xale ñoo fay daje ay xale yu mën nañ nekk ay xale yu jóge Bangladesh mën nekk xale yu jóge Chine mën nekk xale yu jóge fu nekk mais même alxuraan bi même kii bi la loolu du miracle yàlla donc yàlla li mu waxoon li Jésus waxoon Isa ibn Maryam li mu waxoon disciple ci alxuraan bi loolu mooy daw même alxuraan bi moo fi nekk kenn mënu ci dara yàlla moo koy gàddal boppam même chose nag moo am ci xadis yi maintenant xadis day supporter alxuraan mais imaginez ak nit ñi doomu aadama fi mu jaar ak yàlla wàcce ay téeréem ahlul kitaab yi yàlla wàcce téeréem ñu changé téere yi yàlla ne nag bii paa nag sama téere bi alxuraan bi mënu leen ci dara bii paa moo koy gàddal boppam imagine yàlla indi ba ay xadis yoo xam ne xadis lay nekk parce que sunna ak xadis tamit il faut ñu xam différence bi quoi mais téere lay nekk mais c'est sûr que mais jógewul ci rasulullah amin ay waxu rasulullah la mais ñi géré kii bi il faut comme que day supporter alxuraan bi mais il faut mu am ay quelques xadis yu daif quelques xadis yu faible c'est normal pourquoi muy normal parce que bu demeewul noonu mais nit ñi dañu ñëw jël xadis yi teg ko ci kaw alxuraan bi xam nañ nit ñi ni ñuy fonctionner loolu dafa leer te xoolal xadis yi faible yëpp doo ay xadisu xaraam ak xalal ak xaraam non ay xadisu waaw comme ñoom Cheikh Al Albani li mu wax yu mu d'accord ay mariage yu Maymuna par exemple liñ ci wax wala keneen ci saxaaba yu mag yi kii yu mag yi kii borom xam yu mag yi am na ku ma doon lire la moom problème am moo doon par rapport ak Jésus ak conquête ay xadis yooyu mais par rapport ak xalal ak xaraam yooyu mais imam Bukhari liggéey bu rafet la ci def ok léegi nag il faut ñu déglu ko ñu kon ne déglu ko comme ça ngeen gis ngeen nañ ko continuer déglu ok déglu leen bi benn man yéen laay wax borom bi xel ngeen te yàlla borom bi xel lay waxal ñaareel ba fekk yéen ci moom tere ku bind waxam ci dundam ay yoon nee na bu leen bind ne li ma wax ndax day juyoo damay bañ mu juyoo ak wax yàlla ñu juyal sama wax ci kaw wax yàlla wala mu nekk loo xam ne sax xëy na. ok nee na yonent bi dafay wax ay yoon bu ñu bind ay waxam xam nga kii mais donc kii moo ngi éliminer hadis quoi moo ngi naan bon donc bu leen topp hadis kon
nee na déjà kii lu bëri ay du dëgg ba pare léegi mu ne yonent bi nee na affaire de contexte la ñene bañ nañ ko ba ci ay ummi yi lañ ko yónni rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay juróomi nit ñoo fa mënoon a liir ñi mënoon a liir bëri wuñu ok tey jii li dama leen wax common sense quoi nañu utiliser suñu bopp yi ñu ñëw ci ay ummi alxuraan bi muy soog a ñëw bi muy soog a di wàcc mais leeragul ci bopp nit yi ay ummi la ok donc c'est clair tout au c'est par rapport au moment ay benn moment t égal 2 wala 3 ah ñu ne non bu leen bindagum mais plus tard mais dafa leer am na xadis yu leer nañ doomu Amar ibn Laas mais Abdullah ibn Amar ibn Laas maamam moom mooy As ibn Wa'il boo xoolee ay kii nu mu sax mooy ki jàngaloon moom moo jàngaloon sax déjà Omar Ben Khattab à lire et à écrire mooy ma papa yi Amar ibn Laas léegi doomam Abdullah ibn Amar ibn Laas mu ne ci benn xadis moo ngi sunan Abu Dawud la nekk livre 26 xadis 6 nee na moom dafa daan bind xadis yi dafa daan bind quoi mais intention moo doon mémoriser ko dafa saxaaba may wax ni waa Quraysh ne ko mais yow da ngay bind li rasulullah sallallahu alayhi wasallam di def lépp quoi alors que moom day mer di kontaan nit la quoi nit la comme nit yëpp day mer di kontaan donc yow da ngay bind li muy kii yëpp après am na sax ñu ne da ngay bind par exemple bon moom si boppam plutôt dem na ba laaj rasulullah ne ko mais est-ce que dinaa bind yenn saa yi booy foo par exemple ngay foo parce que rasulullah yenn saa yi dafa daal comme mère boobu noonu màgget boobu ñëwoon ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam est-ce que dinaa dem àjjana rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko non doo dem àjjana mère bi commencé jooy mu ne ko non c'est que àjjana màgget da ngay nekkat xale quoi màgget du fa dugg yow en tant que màgget doo fa dem mais en tant que yow buy kuy nit ku yàlla rajeunir di nga dugg àjjana donc mais da doon foog moom quelque part ok mais mu ne déglu leen baax Amar ibn Laas Abdullah ibn Amar li mu wax de mu ne bi mu demee wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko jàpp gémmiñam rasulullah dafa jàpp gémmiñam ne ko véritablement lépp luy génn ci gémmiñ bii dëgg la maanaam continuer bind parce que xamal ne lépp même buy foo lépp luy génn ci gémmiñam bii même bu nekkee ay foo dëgg la ok so loolu wanewul ne doon bind Aboubacar joxul kii nu mu tudd encore kii nu mu tudd Aïcha radiyallahu anha jox ko benn bouclette bu am xaw ma plus de 500 hadis ñoom ñëpp daal mais relevé woon naa fi par exemple ñoom ñëpp seen écriture je l'avais relevé quelque part mais waxuma la ñoom Abdullah ibn Omar ñoom ñëpp radiyallahu anhu bind nañu ñoo bind hadis yi ok tey tu leen di inspiré ñuy bind encore une fois yàlla la donc li mu wax foofu amul li ci des nag gars yi yéenay defal seen bopp seen recherche quoi parce que léegi lay amatul on est en 2022 quoi waaw. man. waaw pour mu gaaw moom mu ngi ko. Bukhari ñàkk teggin la ci Mohamed bi nga xam ne kenn mos a ñemee bind indil ko ne ko lii yaa ko wax ba mu jógee fi ba dugg ci ñetteelu siècle ñu ñëw léegi lii moo ko wax loolu d'abord weddi yonent bi la numéro 2 mooy Bukhari moom ci liñ bind ci téere bi muy bind téere boobu fukki at ak juróom la am boobu mineur la gisagul baax ab góor. loolu du dëgg li mu wax loolu du dëgg mu ne Bukhari bi muy bind téere boobu mineur la boobul baax non Bukhari à 16 ans li ñuy wax ni dem ngeen vérifier ko seen bopp à 16 ans la jóge Bukhara dem Makka mooy bi ñuy aji 16 ans la woon premier téereem mu ngi ko bind à 18 ans te téere boobu xam nga lan la pour wax ci yonent bi astafurlah sahaaba yi ak compagnons yi ak taabiin yeeg yooyu taabiin ci ñooñu la bind téere c'était à 16 ans donc loolu rek éliminé na 13 ans bi mu wax ok waaw ñu déglu benn fanweeri at ak benn rek lu dund ñetteel ba taxawut Makka taxawut Medina
ok fii dafa xaw a rëcc ñeenteel ba mais nee déggul na arab fanweeri at ak benn rek lu dund loolu du dëgg on est désolé parce que mag la bon mag dañ koy ormal c'est tout bon mën na am aussi dafay naax ah on ne sait pas xam nga mën na am dafay plané donc dañ ko respecté au moins xelam dina gis ni ñun au moins ñoo ngi koy jéem a respecté moom nag waroon na réfléchir ci loolu xool ñi mel ni ñoom imam Bukhari bu leen respecté wul y a problème quoi alors que nit ñi ñoo ngi koy ormal donc day wane ni ñun sax ñoo ko gën a topp islam benn instant parce que ñun quand même on essaye de le ménager un peu xam nga li mu ne fanweeri at ak benn la am loolu je suis désolé mais c'est pas vrai c'est contre vérité la imam Bukhari moo ngi juddu le 21 juillet 810 maanaam 13 le 13e jour de Shawwal en l'an 194 après Hégire Hégire bi mooy jour bi ñu jógee Makka dem Médine bi Rasulullah sallallahu ak Aboubacar bi ñu jógee Makka dem Médine foofu la calendrier bi commencé Djibril Sidibé nuyu naa la ok donc 194 ans après loolu le imam le kii juddu ok le imam Bukhari rahimahullah juddu kañ la génn àdduna le 1er septembre 870 mooy le 1er Shawwal 870 256 ans après Égypte xartan Samarkand la génnee àdduna ok ba pare boo defee kii bi ñaata année la à 60 ans la génn àdduna il avait l'âge de 60 ans donc li mu wax fii xaw ma peut-être nag dafay naax nañ ko jàppal ne dafay naax ñu jégal ko ci loolu xam nga ba pare mu ne lan déggul arab loolu moom lu dund waaw ñetteel ba taxawut Makka taxawut Medina ñeenteel ba déggul arab et non pas et pas bi day naax waaw bon mën na nekk 62 ans xam nga jamono yooyu aussi mais l'essentiel mooy c'est dans les 60 laay de taal merci pour l'info mais je pense que pas bi dafay naax je pense qu'il a des problèmes parce que bu waxee taxawul Makka taxawul Médine mais c'est grave loolu moom du ci sax attardé wu gars yi dam leen ngay xoolal seen bopp ndax taxaw na Makka ak Médine effectivement imam Bukhari il a kii dinaa si ñëw léegi di mef dinaa ci ñëw léegi incha allah xam nga mu ne fanweeri at ak benn rek lu dund ñetteel ba taxawut Makka taxawut Medina ñeenteel ba déggul arab ok déggul arab moom loolu moom c'est grave quoi mais attendez mais non nañu waxan dëgg paa bi dafa feebar dafa naax peut-être dafa naax parce que déggul arab moom ku ko wax ci imam Bukhari gars yi est-ce que war nañu retardé wu ci loolu non nañ bàyyi boobu mu jàll bu ñu ñëwee déggul arab déjà rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa am benn xadis bu ma relevé mu ne utrukul atraka ma tarakukum benn allitération bu nice la utrukul atraka ma tarakukum donc da ngay dégg tëkk tu vois allitération yooyu noonu ok xam nga fii rasulullah sallallahu ñan la doon wax ñoom Ertugrul xam ngeen ñoom Ertugrul ñan la mooy ñoom doomu Souleymane Shah bi tudd Ertugrul papay Ousmane Ghazi ñoom Gunduz Bey mooy ñan mooy waa Turquie yi nga xam ne après boo déggee l'empire ottoman ci Ousmane Bey la génnee Ousmane bi ñuy wax ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci hadis bii ni la waxee seen wax mu ne bàyyi leen laissez les Turcs ngeen may leen jàmm tant que ñoo ngi leen di may jàmm Turquie dañoo dégg arab est-ce que ay arab la ñu woon ñaata année lañu yor xilaafa bi gën a gudd parce que ñoom ñoo ko yor ba après première guerre mondiale lañu Mohammed V la ñu soog a perdre xilaafa bi est-ce que mais bon ku yor xilaafa yow yaay buum di buum mi yaay kii loolu dafa leer donc mais Sénégal Mam Maodo dañ lay wax ni mais grand-mère am arabe il était excellent en man loolu peut-être génération bi xam mais ci mag ñi laa ko doon déggee d'abord mais am na Aboubacar Ka moom ma doon wax la même chose ok parce que dégg naa ko si sama papa Fadel ñu ne parce que ñi jàng arabe quoi neñ Mam Maodo Malick mais il était excellent en arabe quoi mais est-ce que dafa dem Makka jàngi fan la jàngee arabe yàlla moom cerveau yi moom kii lu ko neex lay wàcce fu ko neex donc est-ce que dañu war a basé wu ci ok kii déggul arab kii nang fële la nekkoon mais yàlla diineem bi moo koy ku ci nelaw ku mu jox xilaafa mu jox le pouvoir nga nelaw da koy nangu jox ko keneen loolu moo ñu dal instant bi ñun jullit yi
boo gisee boo leen jàngee sootul Isra li yàlla di wax ni ñoom Nabucodonosor ni ñëwee jàpp bani Israël ñooñu gëmuñ sax yàlla mais yàlla ne ay serviteur am mu ne yàlla mu ne ma yónni samay serviteur doté d'une force terrible ñoom Nabucodonosor mooy buuru Babylone ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom dañ ko gëmoon dañoo au moins gam ne mooy bani Israël dóor leen dóor yi métti taal jaxase jumaa ji jàpp leen def leen ay esclave rey 600 000 ci ñoom yeneen 600 000 ñu def leen esclave yóbbu leen Babylone parce que dañoo jalgati ñun je me dis que même Afrique loolu moo ñu dal parce que yàlla jox xool leen Égypte li ñu dal Égypte li ñu dal Égypte dafa leer amoon nañu lépp ñëpp Afrique lañ doon kiyee mais après dañoo commencé ñuy dugal ay Le Dieu ñu commencé topp Trinité ay Osiris ak Isiris ak yooyu mythologie grecque kii boobu ñu commencé dugal ay yu kenn xamul ci biir bàyyi tawhid boobu l'homme noir boobu la commencé am problème ba léegi loolu kay dafa leer ku si jalgati yàlla jëm Gengis Khan ñoom kulaagu bi ñu ñëwee mais abbasid yi ñu jàpp xoolal xalif bi dugal ko ci tapis ba pare fas yi dëggate ko ñu jël xoolal daarul xikma fi nga xam lépp lu ñu amoon xam-xam ñun jullit yi ci islam lépp lu ñu xam mais yàlla def ñu jël ko ñu perte ko wa mais mongoli sànni ko ci Euphrate bi nee nañ jour boobu fleuve Euphrate bi dafa ñuul kuk ak encre jour loolu je pense xam-xam bi lépp la yàlla nangu parce que pourquoi dañoo dem après gars yi topp dunia bi li Abu Darda al-Xifaari daan bañ radiyallahu anhu ñu topp dunia bi yàlla nangu ko loolu kese la donc bu ko nangoo da koy jox keneen noonu la ko jëlee nag ci arab benn instant mu jox ko mongol yi parce que ñi ñëpp ay mongol lañ jógee ñoom ay cousin lañu mooy ñoom Ousmane Beye ak yooyu mais ils étaient pas des arabes parce que man d'après information am ñooñu ay nomades lañu du désert amuñu woon sax fu ñu dëkk mais wallahi tawhid ak iman mooy gëm yàlla ils étaient un petit groupe ñoom Souleymane Shah ak famille am mais wallahi gëm yàlla Ousmane Beye gént benn garab génnee ci xolam dem ba génnee ci yaram bi dem couvrir adduna bi yëpp moo doon xilaafa bi ay ñoom Orahan ñoom ñëpp après lañ ñëw dem nañ ngeen xooli l'histoire vous comprendrez donc affaire bi du ay affaire de way kii dafa dégg kii dafa Sénégal rek xoolal Sénégal biir Fuuta ñaata wàll yu ñoo fa jóge xool leen feneen ak feneen xoolal ñaata ñu mémoriser alxuraan xool leen biir Afrique ñun dañoo mës a dem màkk donc ñu dégluwaat beneen kii am quoi. juróomeel ba fa mu dëkkoon diggante foofa ak Makka ak Medina mën na 3 junni kilomètres maanaam moo ëpp Dakar xëy na toll na Dakar ba Nigéria waaw bi ci des mooy téere mboobu. ok nee na bon man de xaw ma kan ñoom Habib Fadel maa ngi koy gis sama raq la ba ki bind axaali gongo ni sama papa ak papaam ñoo bokk ndey ak baay defe naa ñoom boo leen ko wooyee ñoom mën nañu seede njëkk jaataar mën nañu seede au moins man sama papa Fuuta la doxee ba Makka pour aji Makka quoi ok à pied tànk la doxee ba Makka defe naa loolu moo ëpp Nigéria ba Dakar du dëgg waxuma laaj nag imam Bukhari boo xam ne au moins papaam bàyyiloon na ko alal te du sampa dama bëgg wax ni jamono yooyu ñu bëri ay ñoom Kanka Moussa ñëpp a xam ñoom nu ñu demee Makka ñëpp a xam bi muy maye or bi ci yoon bi loolu kay defe naa dafa leer nañ donc nañu waxante dëgg paa bi je pense que il a des problèmes quoi anyway nañu kii paa bi man daal fii laay terminer mooy nañu xoolaat nañu xool ku nekk lan la ñu war a lan moo ñu war a amal njëriñ quoi ñun en tant que jul surtout par rapport ak xadis yi am na ay borom xam-xam yu nekk Sénégal ñoom tamit nañ ñëw en avant mais nañ leen déglu ok ñoom la yàlla dénk affaire peut-être ñun mën nañu wax ci yenn yi may ay ahkaam yeeg yooyu ay règles yeeg yooyu xam nga ñun mënuñu si wax quoi ñoom ñoo ko gérer ok donc il faut ñun ñu xam la mooy saxiix kii bu saxiix bu hasan bu daif nu mu tudd encore ay xadis bu maxluub mutawatir yooyu yëpp war nañu xam lan lay signifier ok te ñooñu nag borom xam-xam yi ñooñu ko war a kum ci réer Ahmed Khalifa Niass sa koñ ñàkkul benn waay bu jàng quoi demal nga laaj ko lii mooy lan sa jumaa bi ngay jullee loolu ñàkku fa ok gars yi nañu dem foofu di poser des questions di laaj borom xam-xam yi colonisation lii yëpp ci stratégie colonisation ak seen franc-maçonnerie yooyu ñoo la parce que lan la ñun yéen a ngi fàttaliku xaw ma génération léegi mais ñun suñu génération oustaz ñëpp a ko yaboon te loolu ay stratégie coloniale la ci la bokkoon
mooy oustaz parce que déggul français ñun ñëpp ñu yeb ko ok dañuy ñëw ne arabisant bi comme si du intellectuel quoi dañuy ñëw mais l'arabisant moom bu ñuy décider ci affaire Sénégal moom kenn du ko ci boole quoi parce que dañu jàpp ne c'est pas un intellectuel parce que déggul français léegi moom kenn du ko woo table bi ñuy décider ci affaire moom kenn du ko woo quoi ok parce que colonisation moo def loolu parce que bu njëkk ba mu fassirin jamono kii arabe yi ñun jullit yi ñun ñoo yoroon presque lépp donc ñoom ñu bañ a complexé parce que complexé nañu par rapport ak Omar Sankaré problème Omar Sankaré bi loolu la ñu wane woon ñoom parce que ils étaient frustrés donc ñu kii ko ci Omar Sankaré mais aussi ñun sénégalais ñun ñoo war a xeex ba ñoom ñu mettre leen en avant comment ñoom ki jàngee université Al Azhar ah wala jàngee université Médine dafa war a toog ak ku jàngee université de Dakar wala université Gaston Berger wala Sorbonne ñoom ñoo war a toogandoo ci benn table di waxtaan ci affaire réew mi di xool ak chrétiens yi bien sûr ak chrétiens yi ok bu nekkee affaire Sénégal laay wax de bu nekkee affaire ni réew mi war a doxee ñoom ñëpp war a toogandoo autour d'une table ñu xool lan mooy dëgg gars yi jaar fa ñu xool la justice bi fan la nekk ñu kii fa ok mais tant que ñoo ngi continuer di tomber ci piège colonisation bi nga xam ni dafay tuutil suñu diine daf ñuy wan ni intellectuel bi nga jàng école française moom moo war a gën a habilité à diriger Sénégal le problème va rester entier ay Ahmed Khalifa Niass day continuer di exister mais yéen tamit ustaas yi pour ñu bëri ci yéen dafa am benn piège boo xam yéen du seen faute quoi mais vous êtes des victimes de benn kii bu fi amoon mooy lan dañoo séparer woon les deux écoles mooy ñoom seen stratégie dañoo fexe ba l'école française ak l'école arabe mu nekk ñaari kii ñu fexe ba ñaari bañ a communiquer parce que bés bu ñu communiquer mais problème lay nekk pour ñoom ok donc ñu diviser leen maintenant comme que ñun ñooy génération sacrifiée bi ñu nag kii nañu fexe xale yi léegi xale yi les générations de maintenant xale yi nañu jàng école ni ñuy diplômé UGB ni ñu fexe ñu diplômé noonu université Médine parce que fii Amérique dama fay gis ay PhD yoo xam ne ay Indu ay Pakistanais et autres yoo xam ni mais dañoo diplômé en même temps université Médine ak université américaine université tubaab yi moo tax gars yi bu lay wax même bu lay wax waxi siira mais de manière académique lañ la koy tojale même bu ñuy wax waxi siira dañ manière ak dañuy wax yonent bi en tant que par exemple da nga ñoom Tafsir Abdourahmane Gaye ñoo ngi góorgóorlu c'est bien mais dañ lay wax lu ñuy wax yëpp c'est ay sensationnel la affaire yooyu mais duñu mën dugg carrément ci mais le problème en tant que politicien quoi la moo doon ay stratégie woom nan la doon xam nga moom en tant que père de famille par exemple en tant que psychologue en tant que sociologue yooyu yëpp ñoom duñu dugg ci yooyu quoi mais te loolu wax dëgg yàlla xam-xam bi mu wàccee instant bii nii ci tubaab yi ci xam-xam boobu foofu lañ ko mën a jëlee ci école yooyu foofu la ko yàlla kii ñu jëlee parce que ay psychologue am na bien sûr ci yeneen kii yi mais bi par rapport ak Sénégal laay wax ok foofu la nekk gars yi nañ jàng école jàng arabe surtout la langue arabe nit ki li ngay gën a regretter mooy li nga jàngul arabe et c'est pas trop tard ñëpp a war a jàng arabe instant bii même internet bi y a des cours yoo xam ñoo ngi ko fay joxe à domicile en ligne ok la langue arabe nit ki da nga war a mën a lire alxuraan bi ñoom ñooñu ki yoon nag nax ñu te temps suñu professeurs yi nekkoon école ak même suñu parents yi peut-être ils n'avaient rien compris mais amul woon kenn kuy ñëw ne ñu lii piège colonisation la de piège néocolonialisme la de ok donc daf leen atta amuñu woon ku ñu conseil maintenant heureusement léegi bon ñun ñëpp buñ ci waxtaanee peut-être dinañ fàttalante par rapport ak loolu mais tant que loolu amul Ahmed Khalifa Niass dina jaay gars yi ne dina jaay yeneen paa yi ne moom moo gën a jàng français muy défoulé wu seen kaw bu ñu paree loolu te yenn ñi nga xam ne les ennemis de l'islam là même ennemis du christianisme parce que léegi bon dama leen fii laay terminer vous avez vu avec les mouvements kémites là en CALS l'extrémisme kémite laay wax sax parce que am na des kémites équilibrés quoi mais les extrémistes kémites ñi nekk biir Sénégal léegi mais ñemee saaga yonent bi quoi sallallahu alayhi wa sallam mais moo ngi biir Sénégal xam nga mais instant bi dañoo saaga lu leen neex la ñuy wax mais boo ànd ak ñoom débat pourquoi gars yi mënuñu débattre ak ñoom parce que ñoo leen gën dégg français dañuy yóbbu débat bi en français parce que internet da ngay bind souvent bu ñuy bind en français la après gars yi duñu mën débattre ak ñoom pourtant ils sont facilement abattables ok Mefchamba nee na Ahmed Khalifa Niass oustaz yi yabuñu ko laajal débat bi amoon Canal Info war na leen du seen morom mais du question de yabuñu ko xam nga la mooy problème mooy li ma lay wax nii loolu mooy problème bi mef ok am na ñu ko gën a taxaw biir Sénégal ñooñu c'est parce que bu ñëw en avant mais oustaz yi tamit oustaz yi laa wax
ñoom ñoo war a organiser wu ku nekk jiital par exemple Ahmed Khalifa Niass bu toogoon nag docteur Ahmed Lo mais day am problème dañu waxan dëgg est-ce que kooku dina nag toog ku mel ni moom ah bu toogoon nag sax waxuma la mais am na ñeneen boo demee chez les Mourides chez les Tidiane fait un peu partout am na fi ñu fa nekk ñoo xam ne bu toogoon nag ñoom day am problème ok parce que docteur Ahmed Lo aussi ah nañu waxan dëgg mais au niveau man dama leen wax li ma gis fii Amérique de comme dafa mel ne Cheikh Anta Diop wala imam Cissé bu waa Kër Baye Niass ni ñu ko respecté fii taalibe ñu américain noir yu bëri la defar fii ok man damay dégg gars yi di wax ay waxama dama leen wax dëgg may dégg gars yi di wax ay waxam loolu mooy dëgg de yenn saa yi nag ñun dañu am yenn kii nag ñi si nelaw nekkuma fi nag di parparloo naan man ahlu sunna laa bokk damay xeex ay suufi man yooyu nekkatuma ci ay naan damay xeex ay suufeek yooyu man ñu ànd kii par rapport autour de l'essentiel ñu ànd nekk benn parce que guerre yi du ça nous mène à rien du tout man loolu laa ci position boobu laa nekk instant mais ñi mel ni moom quand même dañu waxante right am na biir Sénégal ñeneen yaanaa chez les Mourides yaanaa chez les Tidiane mais bu dajeek ay oustaz Iran Ndaw lu leer la wax borom àlluwe yu ndaw yi laay waxal ah ay oustaz Modou Fall yooyu ñooñu mais ils vont pas tenir devant le gars quand même nañu wax devant astafurlah devant le vieux quand même ah am na benn kii peut-être bu ma fàtte bu am solo boo xam ne daf ci wax juróomeel ba xar la mu dëkkoon diggante foofa xar la ak Makka ak Medina mën na 3 junney kilomètre maanaam moo ëpp Dakar xëy na toll na Dakar ba Nigéria waaw bi ci des mooy téereem boobu non attends am nga boo leen dégluwaatee kii ah fanweeri at ak benn rek lu dund xam nga ok bii la Bukhari ñàkk teggin la ci Mohammed ok nee na déggu leen bu baax ah déggu leen Bukhari ñàkk teggin la ci Mohammed ok Mohammed bi nga xam ne kenn mos a ñëwee bind waaw indil ko ne ko déggu leen bu baax ah Bukhari ñàkk teggin la ci Mohammed bi nga xam ne kenn mos a ñëwee bind indil ko ne ko lii yaa ko wax ok ba mujj gars yi xool leen wax ji déglu leen waxam xam ngeen aaya alxuraan bu aaya bi plutôt bi yàlla newee xam nga bédouin yi dañ daan taxaw fële po parce que noonu lañu mel yaa Mohamed taxaw fële di ko kii ba yàlla wàcc bu ñuy wax ak rasulullah sax nañ ko ormal et tout dégg ngeen Ahmed Khalifa Niass mu ne ah sallallahu alayhi wa sallam ah xool day wax ak xoolal day wax kan moo gën a ñàkk ormal Mohamed dégg la Bukhari ñàkk teggin la ci Mohamed bi nga xam ne kenn ñaata yoon ñaari yoon ngay tudd turu yonent bi ba tey waxoo sallallahu alayhi wa sallam ah xam nga wax ji fa la jeexee quoi xam nga léegi Mbacke Diouf Mamor nee na ça dépend de quel genre de oustaz lay jàmmaar loolu j'en suis sûr Sénégal ñàkkul loolu ah Sénégal ñàkkul ay barab loolu c'est sûr sénégalais dafa am lu ko yàlla may loolu moom dafay leer nañ ñun duñu n'importe quelle nation lii am ay Cheikh Anta Diop fii ay amin xool leen rek li am biir Sénégal quoi ay genre borom xam walli yu ñaata walli yu ñoo jaar Sénégal ah pourquoi ñoom Obama mais ñoom Sénégal la ñuy viser quoi pour dépénalisation de l'homosexualité ci baatin lan moo am lan mooy daw quoi côté baatin pourquoi ñoom ak président Canada bi ñoom Sénégal la ñuy cibler quoi non Sénégal il faut ñu dépénaliser lan leen Iblis wax ah Iblis day réunion gars yi ñoo seen chef yi ñoom mooy ñu ab chéatine yu mag yi ok donc Sénégal du n'importe quelle nation ok Sénégal mais pour man dafa am lu particulier lu sénégalais am xoolal comparel sénégalais bi ak waa adduna bi yëpp par exemple comme capacité par rapport ak adaptation ah par rapport ak xam-xam par rapport mais nag bu saay-saayee tamit moo gën a saay-saay ci adduna bi moo dàq teg dil xam ngeen fa may waxee quoi ñun ay nante la ñuy sénégalais ok donc duñu n'importe quel peuple quoi léegi nag bon pour juste pour conclure li may fàttali daal mooy nañu fexe oustaz yi bu leen bokkati ak Ahmed Khalifa Niass télé bu mu dem ngeen boyte télé boobu man loolu laa leen conseillé parce que noonu rek lañ ko mën a arrêté parce que tamit am na ñoo xam ne commencé nañ ko gëma loolu aussi bàyyi leen ci xel xam nga am na ñu ko commencé gëm di ko topp naan waxkatu dëgg la kii la nangam bàyyi leen xel ci loolu nuyu naa leen bu baax xam nga waaw perle noire ne waaw yëfu séeréer dëgg nga def nuyu naa leen mbokk yi bu baax waay